ko mais du ñàkk aussi jox ko conseil parce que moom suñu xarit la bu ñu amee occasion jox ko jox conseil parce que ay morom la ñu amuñu luñ mu xamante nañ daal ñun suñu biir donc conseil bu ñu koy jox mais politique baax na trop def politique pour dimbale sa askan mais aussi dafa baax nit ki am yar dafa baax c'est-à-dire di wax loo xam ne nii dafa tegginu parce que réew bu ñu nekk réew bu demee noonu bëgguñu wax yi ñagas bëgguñu yenn wax yi te yenn wax yi pour man jàpp naa ne xëy na ba mu koy wax anut ak sagoom waaw loolu moom jàpp naa ni ba mu wax loolu anut ak sagoom donc di ko ñaan aussi fu mu nekk nii bu fa génnee que vraiment mu modéré ay waxam parce que c'est important ab réew la nekk boo xam ne ni jox cër mag ak jox cër kilifa du loolu daf ñu war ñun en tant que jeune. man jàpp ma loolu parce que xam nga ñun ñi nekk tribunal mi magistrat ak avocat yi suñuy morom lañu suñuy frère lañu suñuy lépp lañu dañuy liggéey moo lañ bool bu liggéey bi jeexee bu ñu génnee ñooy bokk nekk fu nekk donc ñooñu jàpp ma ni fii justice bi am na lu mu tëjee man ñu jàpp justice moo fi nekk man je suis conscient xam naa ni indépendant justice moo fi am man dama bokk si ñu gëm ñu nga xam ne ni gëm naa république man loolu laa gën a gëm sama àdduna gëm naa république gëm naa ni justice bi amul 2 poids 2 mesures xëy na parfois dina la défavoriser nga jàpp waxee noonu xëlëg mu favoriser la nga doo waxee noonu te parce que loolu lañ fiy gis tey koo dem justice xawoon am na melew daan la nga ne way indépendance amul mais bu subaa boo defee loo xam ne ànd nag yow doo wax donc Sénégal noonu la nit ñi def chaque jour mais justice bi elle est indépendante justice bi man pour man amul benn problème c'est une justice indépendante xëy na am na acte yoo xam ne ay fait la quand tu fais des faits réels loo xam ne yoon dala daan dañ lay daan. mais xam nga Mermoz Sicap bokkut ak tey jii Thiaroye wala yenn quartier yoo xam ne bon jàpp ne ni banlieue lañ bokk fii Sicap ay quartier intellectuel la donc tey jii maire bi amu fi benn poids politique amu fi poids politique. mais xëy na am na si liste wala am na ñu mu àndal ñoo xam ne tey jii ñooñu ñooy peser lourd ku mel ne tey Khalifa Sall donc daf campagne jot mu ànd ak Barthélemy wër dugg kër par kër donc mënul bokk ak ab caalis boo xam ne tey jii day dugg si kër ak kër donc bu Barthélemy demee élection woo Khalifa mu ànd ak moom woo Ousmane Tanor Dieng ñu ànd parce que ñoom ñoo àndoon dugg kër par kër ak lu PS ak boo xoolee histoire PS ak quartier Sacré-Cœur yi. donc nga war a xam ne ñi nekk Sacré-Cœur yi ñu si bëri PS lañu parce que kër yi Sacré-Cœur yi c'est moment parti socialiste la donc moom bu comprendre loolu ba bu élection amee mu ànd ak Khalifa ànd ak Ousmane Tanor Dieng di dugg kër par kër mënul bokk ak man mi nga xam ne ñi damay ñëw ànduma kenn ñëw pare ñi ma fi xam donc loolu mënul bokk. waaw non moom laa loolu mënu bokk maintenant madame Diam sama maman madame Badiane sama maman Ndeye Binta Gassama ak ñeneen ñëpp ñuy jàppale waa APR nekk fi tamit bu ñu àndul nekk benn c'est difficile ñu gagner parce que faut qu'on dise la vérité que ça soit Mermoz fu mu mënti nekk localité bu mu mënti nekk ñi nga xam ne ñoo bokk fu ñu nekk bu ñu àndul ensemble de benn liste commune pour gagner fa day difficile. donc loolu mooy réalité bi donc moo tax bu ñu àndul ñun et j'ai toujours œuvré pour que nit ñi ànd. maintenant yàlla def na xëy na ànduñu mais nit ñi am nañ gis nañ conséquences yi gis nañ tey bu ñu additionné woon li ñu am ñu ñëpp lu ñu am tey xëy na tey ji ñu gagné donc lii nag te ñun leçon boo xam ne élection yi di ñëw peut-être même bu ñu ko def président dina jël dogal pour wax que ñëpp localité bu nekk na nit ñi ànd Benno Bokk Yaakaar na nekk une liste commune pour chaque localité.